bokki taalibe bi murid yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci weeru tedd wi di jéggalu kàddu yi. dafa am rek luñ ma won luñ ne mi ngi daw ci internet bi di mel ne luy misaal jëmmi sëñ bi mu ànd ak ku ne ca gannaawam ku ñuy tudde ab Baay Faal xëy na dañ cay jublu maam Cheikh Ibrahima Fall mu dëkk ci dëkk aw ci yoon di dox bay si dëkk mbooloo jóge ci kër dikk sukk fi suuf nuyu ko lalal ko dara mu toog mu mel ne ab film la dafay xaw a nuroog lu fi mas a am luñ di wax Bamba mos xam yàgg na gone yu bari xam naa duñ ko fàttaliku waaye loolee ña ko daa def it sëñ Abdul Ahad moo leen ko tere woon ba amatut moo ko tere bu wér ba kenn sañatu ko xëy na dañ ko filmé woon wala ñu toppandowaat ko ba léegi ñu ngi koy doxal ci internet ba ñu bari di ko partagé ñii di ko def seeni esthétique ñii xaw ko gëm ñii daal jàppe ko loo xam ne lu xel nangu la man nag duma koo xam damaa yor kàddu war a wax ci turu yoon wi wala ma am sañ-sañu diin ni waaye sañ naa nag gis lu ma naqari ma naqarlu ko mettit lu ko sama kem kàttan en tant que taalibe murit benn waaye bu ne ci yoonu murit yaakaar lul sëñ bi bëggul lul sëñ bi gis ñuy def loo xam ne yëlla wut ak jëmmi sëñ bi ma naqarlu ko loolu yaakaar naa sañ naa ko loolu yi nag ma di ci yee taalibe yi xamut xam ne du lu gën du lu war ndax benn luñ jóg rek dessin ko ne sëñ bee luñ jóg photo ko ne sëñ bee luñ jóg defu film ne sëñ bee buñ ko bàyyiwul danañ mas a def ci sëñ bi lu naqari te duñ ci mën dara loolu lu mat a teel a saafara la sëñ bi du ko ñuy foyee du ko ñuy këll-këllee bu dul dara dañ ko yaakaar muy sunub sëriñ waaye am na njaboot waaye nii ñu koy fabe lu leen neex def dessin façon dessin bu nañu sañ koo dessin sëñ bi fu nañu taf ko fa fu nañu def ko fa ba léegi ay image nag ñu tàmbali ko génne lii daal mi ngi bëgg a ëpp te lu ma ta wax la te image bi rek boo ko xoolee xam ne ñi koy def xamuñu sëñ bi xamuñ ñàkk jot gi sëñ bi ñàkkoon jot benn kii dox di ñëw ñu ne sëñ bee ak ki topp ci gannaawam kii dox ñu ne sëñ bee nuruwut sëñ bi dara ki topp ci gannaawam nuruwut maam Cheikh Ibrahima Fall dara te yiñ ciy wone sax dafa yëllawut ak ñu da ko wane ci sëñ bi ndax aw yoon woo xam ne rek aw xàll lañ génne rek muy dox di ñëw egsi ci dëkk am ñu ne ci ak kër toog defuñ dara misaal moom rek day daal dàqonteeg sëriñ bi kennam kuy toog loxo yi neen amut dañ daay liggéey di jaamu yàlla di jàng di jaamu yàlla di liggéey loolu moo doonoon mboolem ñim daa tër bii ak ñim daa jaxasoon ñëpp kenn dawut toog loxo yi neen te dañoo wane ne sëñ bi daa waaxu ba dugg ci dëkk wala ca daara ja nga gis mbooloo ma àndandoo di ko sukk ci kanamam toog sëñ bi it njëkk a nuyoo ba noppi ñu jox ko loxo am ñu ko ci jox loxo ki ànd ak moom daal di koy lalal der mu daal di àgg suuf toog ferang laay déedéet sëñ bi toog yi nu am jot sax dawu ko def toog yi nu ooma jot damay dem ooma jot damay liggéey lu yàlla ooma jot damay jaamu ji yàlla ooma jot maa ngi ci liggéey bi yonent bi toogin woowu lay toog mës sa ferang laay sax du li ëpp ci tooginam du noonu ba ca toppit du toog mukk ti julli ñaar rakk te da ngay gis ne bi mu egsee rek toog yi nu ko toog bëgg a waxtaan lay nuru ña fa toog yi nu garam place toog di ko déglu déedéet sëñ bi ay tombam ak i waxtaanam yëpp ay jaamu yàlla la te du ko defee nii image bi lépp ay caaxaan la yoo xam ne ay nit ay foyee yoon wi di ko def sore naag luy nuroog na sëñ bi meloon te sëñ bi du ko ñuy toppandoo du ko ñuy dessin du ko ñuy foyee du ko ñuy film di ko wane yii nañ ko bàyyi yoon wi du lu ñuy foyee te mi ngi bëgg ëpp maa ngi ñaan ñu def ak mbootaay goo xam ne dañuy xeex loolu nañ ko war a xeexe te bàyyi rek lu neex waaye def si sëñ bi metti na kat képp koo xam ne sa pas-pas dëgër na yaa ngi koy naqarlu te metti na la lool ku ci jotit na nga xam ne waru su ko jàllale ku ci jotit nga xam ne da nga ko war a dindi ci sa téléphone bu ko yorati ñuy foyee sëñ bi dong la ñoo xam ne li ñuy wax jotiwut ak sëñ bi dara sori na ko lool te yëllawut ak lii itam maa ngi jégalu ñëpp nag dama doon leeral ñi nga xam ne rek dañoo bëgg sëñ bi lool te mën nañ ci am kumpa ñu xam ne jotiwut ak loolu dara ñi ko xamutoon it xam ko ñi ciy profité tey ay noon it bëgg ci yàq ñoom ñu teel a xam ne gis nañ seen liggéey ndax nit bu màggal gi jublu si
teluñ lu dul bisam bii ñuy indi lu mel ni tasaare ko donte mi ngi foon ci net bi waaye ni mu tasaaroo fi mu ne dafa ëpp loolu am na lu ne ci biir lu mat a bàyyi xel la kon nag taalibe yi laay waxal nan gën a fonk sëñ bi te jàpp ci sëñ bi te lépp luy noro fo